président Bassirou Diomaye Faye ci discours tayam bi nee na képp ku nekk ci Sénégal te war a joxe impôt jàppal ni foo man di nekk danañ la rëbb ba gis la ngir impôt ya nga war a joxe nga joxe ko. nee na nag defu ko ngir tiital kenn wala ngir menacer kenn waaye réew mi boo fi nekkee réew mi protéger la jox la ay mbir nga di ci jariñu li nga xam ni mooy impôt bi nga war a joxe danga ko war a joxe te loolu tamit dëgg. nee na it bokk na ci li nga xamee ni moom président Bassirou Diomaye Faye dana ko xeex ci mandam bi mooy lu jëm ci wàllu ger ndax nee na ger baaxul, bokk na ci li yàq Sénégal, bokk na ci li yàqum réew ba tax na dana ko xeexin woo xam ni wu ama am doole la. mbay ay waay yàlla bu yaakaar tas président Bassirou Diomaye Faye yàlla na ko yàlla dëgëral ci yoon wi mu wax ni ci lay jaar bu ci jaaree rek Sénégal baax.